a'uuzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm te dëggu sàkku ci yéen. tey dañ leen andil mbokk yi secret bu am solo loolu sax pour képp koo xam ne danga bëgg am bayre bu foor bu dul fay, bayre bu ànd ak wërsëg ak i xéewal yu yaatoo yaatu. loolu boo ko bëggee defal secret bu ñuy waaj a dégmal incha allah. waaye pour leeral mbokk jullit ji rek, ñaari secret yi ñoo ngi bàyyeekoo ci ñaari borom xam-xam yu ñu ràññee biir Sénégal. di soldaaru Serigne Touba di nit ku baax, nit ku bari xam-xam moo ko baaxee woon mbokk jullit ji. bu leen ko fàttee ñaanal yàlla ko yàlla suñu borom may gudd fan ak wér ak i xéewal yu yaatoo yaatu. dernier secret bi nag sunu maam sunu papa Cheikh Mouhidine Samba Diallo moo ko baaxee woon mbokku jullit yi. yal na ko yàlla sunu borom yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem incha allah. laata ñuy tàmbali waxtaan bi di leen ñaan rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk ci ñu gën njëkk jot. yàlla fay wasalaam. mbokk yi secret bi jëlee nañ ko fu wóor ne képp ku koy def nga saxal ko incha allahu rabbi di nga gis ay coppite yu am solo ci sa dund incha allah. ñu ñëw ci secret bi nag mbokk yi pour képp koo xam ne bayre da laa yitteel, yaa xam bayre njaay, yaa xam bayre fi ngay liggéeyee, yaa xam bayre wërsëg ak bayre bi lu mu mënti doon, da ngay saxal di def bii salaatu ala nabi. salaatu bi mooy maanaam allahumma salli ala seydina muhammad rafihu darajaat waduudu. danga koy def ci limu 1782 fois nga di ko def suba wala ngoon, matin wala soir. ñu bamtuwaat secret bi pour képp ko xam ne dangaa bëgg a bayre, dangay saxal di def salaatu ala nabi bii mooy maanaam allahumma salli ala seydina muhammad rafihu darajaat wa duudu. nga koy def ci limu 1782 fois nga di ko jàng suba wala ngoon, matin wala soir. boo ko saxalee di nga gis ay résultats yu kawe sa njort incha allah. ñu ñëw ci ñaareel secret bi. ñaareel secret bi aussi pour képp koo xam ne dangaa bëgg a bayre yitteel la, da ngay wut ku la ko bindal, wala boo mënee bind nga bindal ko sa bopp. maanaam zuyna li naasi xubbu saxawaati. ñu bamtuwaat ko, zuyna li naasi xubbu saxawaati. danga koy bind ci limi nag daa bëre. am na ñu koy def ci limu 7000, am na ñu koy bind ci limu 7777, am na ñu koy bind ci limu 7, am na ñu koy bind ci limu 92 wala ci limu 99. lim yi yëpp baax, lim yëpp am solo. après boo paree da nga koy boole ak sunguf or, sunguf xaalis, parfum kaafin kaaf, suufu juma ak suufu marché nga di ko sangoo. incha allahu rabbi di nga am bayre bu foor sax incha allah. ñu bamtuwaat ko. ñaareel secret bi pour képp koo xam ne dangaa bëgg a bayre la aussi, danga koy bind wala nga wut ku la ko bindal. mooy maanaam zuyna li naasi xubbu saxawaati. zuyna li naasi xubbu saxawaati. danga koy bind ci limu 7000 wala nga bind ko ci limu 7777 wala nga bind ko ci limu 7 wala 92 wala 99. limu yëpp baax, limu yëpp am solo. nga tànn ci bu la neex. après boo paree nga boole ko ak sunguf or, sunguf xaalis, parfum kaafin kaaf, suufu juma ak suufu marché. boo paree nga di ko sangoo. incha allahu rabbi di nga gis ay coppite, ay résultats yu am solo ci sa dund incha allah. ñu jox leen ñetteel secret boo xam ne boobu tamit da nga koy zikkër. secret bu am solo boo xam ne boobu sunu pap sunu maam Cheikh Mouhidine Samba Diallo moo ko baaxee woon mbokku jullit yi. yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. maanaam da ngay wird saa yoo jullee jullik farata bu noppi
ngay wirdu yaa wadudu yaa haadi loolu boo koy def di nga am bayre di nga am nit ñi te di nga am alal donc ngay wirdu si limu 20 fois wala nga wirdu ko si limu 40 fois mooy maanaam yaa wadudu yaa haadi nga di ko def après saa yu jullik farata ba noppi boo ko saxalee aussi yàlla suñu borom dina la may ay tawfeex dina la yokk ba nga yëg ko incha allah te di nga am bayre nit ñi nañ la bëgg. mbokk yi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex di leen wax rek ak kontaan nañ lool gis nañu yéen a ngi aimé vidéo yi gis nañu yéen a ngi abonné ci chaîne bi te yéen a ngi partagé aussi vidéo yi ndax am na solo lool moo ñuy may doole. waaw di leen di waxaat rek boo leen amee ay secret wala yow leen bëgg ñu partage ko ak yéen bindi leen ko ci commentaire yi te it boo leen amee laaj aussi bindi leen ko ci commentaire yi dinañ leen tontu di leen fàttaliwaat rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk ñu koy njëkk jot yàlla fay wasalaam.